moo jiitu sang ya deefa dëggaag yi nu gis sëriñ bi kenn la maasam mas la am te du am wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytani rajimi rabbi a'udhu bika min hamazati shayatin wa a'udhu bika rabbi an yahduruni bismillahi rrahmani rrahimi allahumma salli ala nuril anwar wa sirril asrar wa tiryaqil akhyar wa miftahi babil yasar sayyidina muhammadin al mukhtar wa alihi al athar wa ashabil aghyar adadi ni'amillahi wa ifdalihi rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli ahadu salli wal tusallim sarmada ala allazi samaytuhu muhammada waliyahab lutfan wa sitran yajmulan bihi wa fawzan wa amanan yakmulan biyahihi yasuquhu li ghayri alwahidu alqahhar mu'ti alkhayri wamhu shaqawatan nahatni ya alim waj'al fuadiya madinatal ulum akramtani ikrama man ma sha fa'al wa kullu ma aradtuhu minkan fa'al sadid lisaani nawir janaani safi amaani wazid bara'i barkeb Tuuba ak borom jërëjëfati sëriñ Tuuba jaaraama maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina mbokk yi ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaar di leen baalu àq te di leen ko baal di ñaan sunu borom subhanahu wa taala jéggalaa kon bu màgg boobu mu jéggal nu mboolem sunuy rëcc-rëcc mu néew mu bari yal nañu ko yàlla jéggal te bu ñu ko jéggalee mu fulal nu ko ba mu àgg fu fawxa sunu njort te laqal nu ko fu yàq yëggul ba bisub jariñu ba ci darajey muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu ñu ngi ziyaar tey ñaanal cheikh muhammadul muntaqa xalif général des mourides di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko waaye noonu la ñuy ñaanalee itam sëriñam di Modou Mbenda Fall xalif général des Baye Fall di xalifa maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi loolu te wéral ko di ziar ak di ñaanal sëriñ Abdou Roqee Fall xalifa sëriñ Mor Talla Fall di ziar nag sunu sëriñu bopp sëriñ Bada Fall moom sëriñ Abdoul Aziz Fall mu sëriñ Mor Talla mu maam Cheikh Ibra Fall noonu la ñuy ziaree rek am Cheikh Mor Talla Fall moom soxna Astu Gaawaan Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad Mbakke di ñaan sunu borom yàggal leen fi loolu te wéral leen defal leen jàmm sutura mucc xéewal gu yaatoo yaatu bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam di jërëjëfal mbokki Baay Faal yépp di leen ndokkeel itam ci liggéey bu màgg boobu nga xam ne moom la sëriñ bi santaane woon te ñu ko doon def fii ci armeeli Tuubaa yi bërki démb doon yee salaat armeel ya di ñaan yal nañ ci dajeek tawfiixi sëriñ bi te dajeek ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala ndax way dawlu yooyu fa tëdd kat dañ ñoo jiitu rek waaye lu mu yàgg-yàgg ñoo leen di fekk waaye du ñoom ñooy dellu si kon nag ñi ngi ñaan sunu borom yërmandeem ak njéggalam wàcc ca ñoom te wàcc ci mbooleem fu ab jullit mën a tëdd ci kaw suuf yal na la yàlla yërëm te jéggal la ci darajay muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw loolu nag xam naa comme temps bi mi ngi dem dañuy dal di tàbbi rek ci li ñu tax a jóg muy seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen doom seen xarit seen taalibe Serigne Cheikh Ndiaye Xasida mu di leen ko faram fàcceel dibéer bu nekk ci waxtu yi nu toll muy 15h30 ba jàpp 17h ñu ngi nag jéggulu bu baax ci retard bi xam nga rek léeg-léeg yoon yi mooy xaw a am nu muy demee mooy waral léeg-léeg retard yi di am waaye du suñu coobare ñu ngi ziyaar ñëpp di bëgge ñëpp di ñaanal ñëpp kon boo xam naa sëñ daam da ñuy ubbil ligne bi rek bu ko defee ñu jël ñi nga xam ne ni ñooy bëgg a woote ngir leerlu seeni gént ci kàttanu yàlla ak mbaaxam 88 628 19 07 mooy buum gi ngeen xam ne ci ngeen di mën a jaar ba mën a tàbbisi ci biir émission bi incha allahu rabbi ñi ngi ziyaar bu baax tey jégglu bu baax a baax rek ndax xam naa ne kàddu gi sax xaw naa amuk soppeeku ndax am soj ñu ngi koy jégglu bu baax a baax dafa mel ne daa doon loo xam ne waxtu wi nu toll moom dafa xew te bari lool waaye yal na yàlla saafara lépp ci darajay muhammad sallallahu alayhi wa sallam te suñu borom soppiku ngëneel ndax ab jullit amul dara lu koy dal loo xam ne ni amul lu ko ci suñu borom di fàggul waaw mu mel ne sëñ daam nga affiché numéro yi itam ñu ngi koy laaj waaw bismillah bismillah
mel ne kooku génn na waaye na ñëwaat 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba ak ci biir émission bi seen émission sama gént ngeen ci ànd ak seen Cheikh Ndiaye xasida ñu di leen ko faram-fàcceel fii ci télévision Lamp Fall mu mel ne ci wàllu xarala ga ñu ngi ci ànd ak Serigne Dame Thioune caméra bi sëddeex asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ku baax maa ngi lay ziar bu baax. waaw delloo ziar bi alhamdulilah. maa yaa ngi am jàmm. ñu sant bu baax. waaw kay bismillah. waaw damaa géntoon. waaw. damaa géntoon di dem si armeel si yaare si armeel daal. di ziare ci armeel. waaw ba ma demee si armeel yi nag. waaw. waaw bismillah da ngay déglu téléphone bi bañ a dégluwaat sa bopp ci télé bi. waaw incha allah ba ma demee si armeel yi. waaw. léegi may dox ba egg si buntu armeel yi am ñu fa toog. waaw. ma ne leen yéen jóg leen foofu jóg leen si buntu armeel yi. ma mel ni daal ku yilif gaa yi daal man leen affaire ñooñu daal di jëkk am koo xamante ne mi ngi si biir armeel ma dugg si biir. ma ne ko bàyyi sa téléphone bi ngay kii. armeel ya bàyyi li ngay def si téléphone bi. waaw mu mel ne daal yaay kilifa gi foofu. du leen conditionné waaw daal man maay kii gaa. ma wax ak daal mu déggal si kii bi daal. ndeysaan dëgg la. waaw yi fi daal xam am miiru armeel yi nag léeg-léeg mu xaw a jaayu léeg-léeg mu xaw a taxaw léeg-léeg mu xaw a jaayu léeg-léeg mu xaw a taxawal daal miiru armeel yi. waaw léegi loolu nag baax na lool ndax suñ borom dina la dimbale ji di nga ami njaboot goo xam ne ni njaboot gu la déggal la ñuy doon te ñu yàlla di teral la ñuy doon ci sa àdduna incha allahu rabbi di nga ci ami njaboot goo xam ne benn dinañ la déggal lool foo leen jaarale fa la ñuy jaar te itam dinañ la jariñ waaye nag bu boobaat yow sa jëmmi bopp na nga wut ay muslaay ndax miir booba di jaayu léeg-léeg mu taxaw ñàkk kaaraange la moom moo koy def waaw incha allahu rabbi. waaw gis naa ko dégg tuuti sax waaye xam wax ñaareel bi rek. waaw boo kiiyee. ñaareel bi daal benn personnel dëkk. benn personnel dëkk. waaw. ak kiiwam bi ak maanaam ki yor mairie réew ma capital. waaw. ñoo doon jàppante daal ndax président ba. dafa ni maanaam xaalis bi kii yor daal tegu ko ci yoon muy bëgg a nangu otoom. waaw. ba muy bëgg a nangu otoom nag kii daal rocci vide essence bi daal sotti bëgg a taal oto bi. léegi ñun ñuy puus foofu jaay ñu mel ni kuy daw daal di puus foofu balaa muy tàkk di tàkk suñu kaw. waaye jot naa tàkk wala tàkkul. déedéet jotu koo taal nag. d'accord waaw mën nañ la ko wane ay président ki maire rek waaye mën na nekk sa biiri bokk dina ci am kilifa goo xam ne nii dina xaw a am jafe-jafe ak soxnaam. wala ci ñoo xam jafe-jafe ak soxnaam ba mu nar a jur histoire bu rëy waaye dafay mel ne suñ borom dina ca def tawféex ba histoire booba du am loola lañ lay tegtal noonu rek waaye tegtalul président baa nga mel waaw incha allah waaw baax na nee na dese na ko dégg waaye bu njëkk bi dama ne ko rek di nga am njaboot goo xam ne nii dinañu la jariñ te dinañ la déggal te dinañ la topp mooy bi ci armeel yi waaye nag danga xaw a manqué kaaraange mooy miir boobu di yëngutu manqué kaaraange la na nga wut ay kaaraange ñaareel bi itam mooy dama ne la jombul ci sa biiri bokk wala ñoo xam lool dina ci am kilifa goo xam ne digganteem ak soxnaam dina am jafe-jafe ba jur histoire bu rëy waaye dafay mel ne suñ borom dina ca mujj wis ndox mu sedd incha allah rabbi xam naa ko woote rek danga ñu déglu ci téléphone bi bañ a bàyyi xel télé bi ndax télé bi boo ko dee déglu dafay am ab diggante tuuti ak téléphone bi moo tax asalaamaaleykum wa rahmatullah. maaleykum salaam. ku baax maa ngi lay ziar. loolu ziar bi ngeen dafa coono yi. waa ñi ngi sant bu baax. alhamdulilah jaajëf. waaw man damaa gént. mel na ku ne barabu Cheikh Ibra. waaw góor. fi njaboot na bi ngi nekk noonu mu mel ne ku ñëw daal di dugg foofu mel ne kuy ziar daal mais xam naa daal jàpp ma turi mais am na turu làmp daal maa ngi ko siy biir mais ba ma ñëwee ba si barab bi dafa mel ne daal clôture bi fa def dañ kaa dindi. dafa mel ne dañ koo dindi. waaw maanaam fii moom tey daanaka bëri woo neex naa ziare yi. waaw mais xam nga daan am benn buntu booy génne pour dem ci biti mais buntu boobu dafa mel ne gisuma ko mais après si côté moom maa ngi gis ay ñax. waaw baax na de baax na lool ndax ziyaare gis foo demee ci barabu nitu yàlla lu ci bari dinay faral di tegtal ne ci sa àdduna yàlla dina la ci may kër gu mucc ayib te itam yàlla mën na laa dimbale di nga am njaboot gu barkeel waaye nag na nga wut ab lim ci loo mën a jàng nga jàng ko def ko àddiyee jëmm jooju nga gis akum njabootam incha allah rek boo ko defee dina la jariñ lool bu soobee yàlla dëgg la beneen bi damaa génn sama ma am benn doom tout temps
mais mu mel ne daal day saw fekk sama yaay tëdd. muy coral noonu après moom moytu ko bañ saw bi laal ko. waaw d'accord waaw loolu nag na nga ci bàyyi xel ndax dafay doon teraanga joo xam ne nii dafay am ayib maanaam jëmmi xale bi doom jooju du tegtale doom waaye teraanga lay doon waaye teraanga ja bu dee lu ñuy denc boo ci defut attention mën nga ko denc ba mu yàqute doo ko jariñoo waaw nañ ci bàyyi xel ci loolu incha allah jaajëf yokkoog ndam 88 628 19 07 muy bu mu jokkoo ak ngeen mën a jaar baax si ci biir émission bi maa ngi ziar baax Serigne Khadim Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall waaye Serigne Bassirou Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall Serigne Abdou Salam Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall ak Serigne Modou Abdoulaye Fall asalaamaaleykum waaw mu mel ne kooku dem na waaye na ñëwaat rek Serigne Dame Thioune moo nekk ci xarale ga Pa Ousmane Diop moo nekk ci son bi Saddeex Diallo moom moo nekk ci caméra bi asalaamaaleykum wa rahmatullah allo waaw Sidi Guèye. waaw bismillah. ok na nga def. ñi ngi sant yàlla bu baax. waaw mu mel ne dafa dem de waaye na dellusiwaat rek na jéemaat rek bu ñëwee ñu jël ko incha allah Serigne Bàcc Njaay Xaasim ñu ngi koy ziar bu baax moom moo nekk ci rajo ba di leen ko jottali ba nga xam ne ñi nga xam ne amuñu jotuk seetaan waaye ñi ngi teewlu ñu mën caa jot nañ ci war a jotee di ziar bu baax Serigne Modou Abdoulaye Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall Serigne Jili Fall moom Serigne Abdoul Aziz Serigne Amdi Khady Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar bu baax a baax nag Serigne Baara Fall ñu ngi koy ziar moom Serigne Abdoul Aziz Fall asalaamaaleykum wa rahmatullah di noonu la ñuy ziare itam Serigne Abdou Chakour Fall moom Serigne Abdoul Aziz Fall di ziar bu baax nag soxna Maam Fall soxna Mbodja Fall ñoom ñëpp soxna Mbenn Fall njabootu Serigne Abdoul Aziz Fall gi yëpp ñu ngi leen di ziar soxna Assou Fall bàyyiwuñ kenn soxna Yëm soxna Lalla ñoom ñëpp sunu yaay yooyu ci kër gaat ñu ngi leen di ziar yaay Nogoy Gajaga soxna Ndey Njaay ñoom ñëpp rek yaay Ami Diop bàyyiwuñu kenn yaay Bousso Diop di leen ñaanal sunu borom yàggal leen fi lool ñu yàgg gunge njaboot gi ba ca kanam a kanam ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall Babul Mouridina. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa delloo nañ la ziar bu baax. alhamdulilah jërëjëf. waaye dafa am gént bu ma doon laaj. damaa gént daal di sangu ci ay xàmb. di sangu ci ay xàmb. waaw. da nga ko daan def wala. waaw dama koy def fi mu toll nii nag waaye xam naa dégguma li ngay tontu ni duma ko dégg sax. da nga koy def fii mu toll nii. waaw. ah d'accord waaw mais loolu moom tekki bi garaawut li nga koy def rek a tax nga gis ko. waaw loolu amul tekki bu xóot li nga koy def rek a tax nga gis ko. en général dafa am fu may dem daal te damay sangu ci ay xàmb. waaw en général gis nga nit ki léeg-léeg. li muy def dañ ko koy faral di won ci gént lu bari di ngay gént sax nekk seetaan ab théâtre wala film wala yooyu. booy tëdd rek ci saase da ngay dal di gis nekk di xeex wala. waaw kay loolu la rek. waaye boobu moom daanaka amutub tekki. li nga koy defee sama borom ko dafa am gént bu mu géntoon. waaw. bismillah. allo. waaw yow rek laay teewlu. waaw sama borom ko dafa am gént bu mu géntoon. nee na dafa gént daal di sëy ak man. léegi am ku koy filmer. ci la gëstoo rek mu gis ko. mu dóor ko nangu téléphone bi. waaw loolu nag rab moo koy def. waaw rab moo koy def de. te xam naa ne rab lay doon boo xam ne nii mën na nekk rab bu ànd ak yow la wala mu ànd ak moom bu ci jógul nag mën naa gàllankoor wàllu wërsëgam. waaw incha allah. waaw kay jërëjëf jaajëf yokku ak ndam. waaw kay. 88 628 19 07 ñu ngi ziar bu baax sëñ Mame Mbaye Sylla bu soxna Mame Fall ak sëñ Fallou Gala ziar bu baax di leen ñaanal sunu borom may leen tawfiix gu yaatoo yaatu ci barke maam Cheikh Ibra Fall di ziar bu baax a baax nag yaay Ami Guèye maa ngi koy ziar sunu yaay jooju ñu ngi koy ziar bu baax a baax Mortale Diaw borom café gu neex gi foofu ci marché bu bees ci Géejawaay ñu ngi koy ziar bu baax di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiix Mouhamadou Mansour Diagne nekk commerçant fii ci marché Yaraax asalaamaaleykum wa rahmatullah. waa bismillah. waa bismillah ak si nga. allo. waaw ku baax ñi ngi lay dégg bu baax a baax. ñoo day seer bu am nga jàmm. yaa delloo nañ la ziar ñi ngi sant yàlla bu baax. alhamdulilah man damaa amoon benn gént. waaw bismillah. damaa géntoon di naaw ci ngelaw mais damaa dem ba ci garabu kàdd ma takk. da ngaa géntoon. di naaw ci ngelaw li. waaw xanaa mu dellusiwaat rek li mu géntoon dem ba ci ginnaaw kàdd mu takk ko fa de xaw na ma réer tuuti jotuma ko dégg
incha allah rabbi waaye bu del see rek ñu jël ko mu leeralal ko 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar ba ak biir émission bi maa ngi ziar baax sunu rakk sunu xarit Serigne Fallou Dieng foofu ci Géejawaay sunu yaay Marème Amar moom it ñu ngi koy ziar di ko béggee bu baax di ziar bu baax Serigne Fallou Ndiim fii ci Cité Fadia ñu ngi koy ziar di ziar bu baax a baax itam nag soxna Ndey Ndiim ale waaj Alaaji waaj ak soxna Coro Sarr ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziar Serigne Modou Ndiaye foofu ci Géejawaay ak soxna Fanta Souare soxnaam ñi ngi leen di ziar Serigne Modou Jigéel moom Serigne Saliou Mbacké Serigne Omar Dieng borom xat faka kabla Mouhamadou Bamba Sarr Hizbu Tarxiya asalaamaaleykum waaw bismillah salaamaaleykum waaleykum salaam wa rahmatullah man ne daa am gént bu ma bëggoon nga firil ma ko waaw bismillah damaa géntoon benn jour daal ma jékki-jékki rek sama yaram bi def ay tupp yu mag waaw loolu de cat la baaxul de ay tupp yu mag ma naan waa lii lu ma ko def xanaa dañ ma liggéey lan la xanaa dañ ma liggéey dangay bàyyi ba mu coupé ndax damaa dindi télé bi su ma coupé nga leeralal ma waaw baax na bu soobee yàlla ma daal di ne tupp yi mag na may faxasu di daw mais daal benn ku jigéen ak ku góor moo toog ku jigéen ki ne ma toogal fii ma diw ci lii keneen ki jël téere jox ma ko ne ma bu soobee yàlla du dara dina day dinaa ko dindi ba mu set incha allah waaw kay baax na loolu daal laa géntoon baax na kon boo coupé rek ñu leeralal la ko incha allah waaw baax na léegi nag soxna si génn léegi sa gént googu loolu cat lu bari la cat dafa xaw a bari ci sa yaram da ngay jóg nga wuti nag ak cangaay ndax cangaayu cat li mooy loolu nga xam ne ni moom nga gis maanaam soxna sa nag dafay tegtale sarax boo war a saraxe te jigéen nga ko war a sarax ndax catul jigéen moo ëpp ci yow li ngay sarax jigéen nag da ngay wut juróom-ñaari saabu yu ordinaire nga fanaanoo ko boo xëyee nga sarax ko jigéenu jaboot te nga wuti ñaan ci ku góor asalaamaaleykum allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. waa sëñ bi Badara méttu la. ñi ngi sant yàlla bu baax alhamdulilah. man de damaa géntoon gént gu ma jaaxal. waaw bismillah. émission firi gént la. waaw moom la kay waaw. waaw damaa géntoon gént gu ma jaaxal de. waaw waaw aja bismillah. damaa gént daal sama rakk du nelaw. léegi ma am kër goo xam ne dama caa dem. fekk fa sama yaay. kër gi nag ci Daaru Rahman la. waaw waaw. ba ma demee fekk fa sama yaay ne ma jëndal kër gi ndax nu dend. mu ne la jëndal kër gi. jëndal kër gi ndax nu dend. ma demee nag fa laa fekk sama rakk bi nga xam ne ñoo bokk ndey ak baay waaye moom daa nelaw. daa génn àdduna waaw. waaye sama yaay ni ma léegi dinaa woo sa baay ma xoolal la ko ndax kër gi baax na. sama rakk bi ni ma kër gii de gis naa nag ab xorondoom bu rëy ci dëgg kër gi. sama rakk bi ni ma kër gii de xorondoom bi def naa ci fanweeri paani ndox te fees bi. ñu commencé koo gas. ñu gas nii ma gis xorondoom yaa ngi dox waaye maa ngi gis saxar soo xam ne mi ngi génn ci paxam xorondoom mi. waaye kër gi suuf kër gi tamit suuf si set la bale naa ko ba mu set wicc ba tibb suuf sa jël ci aw doom bi sex. ma daal di ànd ak sama rakk boobu nag muy xoole sama yaay fa mu dëkk waaye bi ñuy dox noonu maa ngi gis garab darkase yu naat ñoo ngi dox nag ci ñax. ba àgg foofu nag ñu àgg fekk sama benn bopp tëdd mu ne ko waaye yow booy sël sama daal yi dama wax ma daal yi kat dangaa àbboon daal di jaay ma borom daal yi ñëw di ko seet gisu ko ma ne ko yaa ko jël ma jëlal ko. waaye nag foofu laa daal di yeewoo nag. waaw xam naa géntu gi yéeme na ne waaye li ci njëkk rek mooy. gi ci des nag. waaw il faut ma leeralal la ba pare ndax lu ko mooy rek. waaw bi nga njëkkee daf may dal di rëcc. mooy gént gi nga xam ne ni moom kii way dawlu bi li ci njëkk moom na nga ko saraxeel ndox mu sedd. mooy sarak jooju nga xam dafa génn àdduna waaye am maa jëmmi kër googu ak loolu nag am na lu ñu lay misaal. li ñu lay misaal mooy yàlla mën na laa defal di nga doon ko gudd fan ndax gis nga fanweeri paani ndox yi ma def te naa ko ci te feesut mooy tegte ne diggante bi nga ko géntee yàlla mën na laa dimbale boo naree gàtt fan it di nga fi defaat fanweeri at wala mën na ko ëpp nag ndax feesut la wax bu doon def ne la bi ma ko ci defee dafa fees dañ lay xamal ne la fanweeri at mën nga ko fee dundaat waaye doo ko weesu waaye nag bi ma ko ci defee feesut day tegtale ne mën nga koo weesu nag waaye nag na nga wattandiku bu baax ndax mën nga am nattu ay jafe-jafe ci wàllu fi ay tawat ak yooyu ndax donj suuf bi nga seex mooy tegtale loolu. lan ay tawat la. waaw ay tawat yu sew sewaan rek. waaw waaye nag dayal faral di saraxe aw ñam boo ko dee def yàlla mën na la cee musal. waaw baax na incha allah rabbi. waaw ki ci def nag sama doom moom nee na. waaw
day gént fu mu toog rek di wuy téléphone. lu mel ni ak njàppaan kanam gi kanamu njàppaan la waaye yaramu nit la. di ko tiital. bu tare ayatal kursi yi rek ba mu xaaj dootu ko gis waa ji day daal di yuuxu daw. loolu kay rab la. waaw day daal di yuuxu daw. rab la de nañ ko ci wutal ay muslaay. waaw doom jigéen la soxna jaar la tudd. waaw nañ ko ci wutal ay muslaay. muslaay bi itam bu mënee am ku ko bindal juróom-ñeenti ayatul kursi yi mu def ko téere takk ko. yàlla mën na ko caa musal incha allah rabbi. waaw kay jërëjëf. waaw kay yokkoon nañ ko yàlla boole bi jaaxle jaajëf 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi seen émission sama gént ngeen ci ànd ak Serigne Cheikh Ndiaye Xasida mu di leen ko faram fàcceel fii ci télévision Lamp Fall képp koo xam ne kay jaajëf asalaamaaleykum wa rahmatullah ku baax da ngay wàññi télé bi nga déglu ñu ci téléphone bi bismillah waaw kay ku dugg rek da ngay jéem a wàññi télé bi nga mën ñoo déglu ci téléphone bi ndax gis nga rawante gi ma lay wax soxna soos doon woote coupé na lu yàgg moom bi muy woote soxna soosa fa muy waxee jërëjëf la ñuy dégg ci téléphone bi dafa am ab diggante lool moo tax kuy déglu ci télé bi rek pour ñu mën a wax normal maag yow day xaw a jafe asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam ñu ziar. waaw ku baax delloo naa la ziar. naka xewoon. sant ak zikkar alhamdulilah. waaw dama géntoon. sama mbokk ni ma. mu ñëw ci mbooloo daal. waaw bismillah yow rek laay déglu. waaw mu ñëw ci mbooloo di ma consulter. di la consulter. waaw di ma consulter waaw. waaw. mu ne ma amoo jafe amoo mu wax tudd beneen feebar ne amoo ko. waaw ba pare mu ne ma nag li ngay naan ci suukar dafa bari quoi mu may wax loolu. mu ne la li ngay naan ci suukar dafa bari. suukar waaw. d'accord. waaw loolu de tegtalewut ay consultation ak yooyu waaye la muy tegtale moo di yow ci sa jëmmi bopp yaa war a seet ku mën a seet mu seetal la wax la say sarax nga génne ko ndax xam naa ne sa wërsëg mën naa tënku ba nga yaakaar dañ laa liggéey te fekk la liggéeyuñ la ndax amoo jabet boobu mooy liggéey nekkul ci sa yaram lay tegtale xam nga li ma wax. waaw kay léegi nag da ngay seet ku mën a seet ay sarax moo la téye moo téye sa mbir boo seetee ku mën a seet mu wax la sarax yi ngay génne rek boo génnee di nga gis sa mbir tàmbalee dox bu baax. waaw beneen bi. waaw bismillah. kii dama biig ci guddi naa gént dama nekkoon ci di lekk di añ daal di ñeent lekk. man ak ay xale yu jigéen ak ay xale yu góor. ñun xale yu góor ñu lekk suñu place ba mu jeex xale yu jigéen daal di puus. maanaam ceeb bi mu ñëw ci suñu côté. après ñuy lekk waa génn bi foofu la. waaw lekk guddi nag moom baaxul moom ay jafe-jafe wala tawat surtout muy ceeb. waaye même bu dee tawat itam tawat ju sew sewaan la surtout yaa ngi mbooloo ngeen koy lekkandoo dafay tegtale tawat joo xam ne nii du doon luy yem ci kenn waaye luy xaw a tasa mooy xam naa mooy lii xew rek grippe bii xew ku nekk di ko jàmbat ak yooyu loolu lañ lay won noonu rek. beneen bi rek damaa gis gétt xar yi bari nañ lool. waaw xar yu bari. xar yu bari lool waaye xar yi nag dañoo tilim daal ci gént bi dañoo xar yi dañoo damaa gis xar yi bari nañ lool waaye dañoo tilim ci gént bi waaw loolu la teraanga la joo xam ne nii nag xam naa ne li ma la doon wax léegi lay daal di firndeel teraanga joo xam ne nii cat moo gàllankoor ba tax teraanga ji mën a guta agsi te mooy tilimu xar yooyu boo leen gisoon ñu set wicc rek dafay doon teraanga juy agsi waaye tilim gi ñu tilim nag mooy tegtale ne cat dafa bari sa yaram boo wutee musulaa yu cat rek yàlla mën naa dogal teraanga ji agsi incha allah jaajëf yokkoog ndam 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ak ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi maa ngi ziar bu baax a baax nag Basiru Wàdd moom Serigne Basiru Fall alquran Serigne Fall taximan moom Serigne Basiru Fall alquran di ziar waa kër Serigne Basiru Fall alquran yëpp Serigne Gunda Fall di xalifa ba Serigne Mbàkke Bas di sama xarit lool ñu ngi koy ziar Serigne Modou Fall moom Serigne Basiru Fall alquran waaleykum salaam wa rahmatullah delloo nañ la ziar bu baax bismillah man dama géntoon ginnaaw ci ngelaw li mais ma demee ba ci garabu kàdd damaa mel ni ko teg ci kaw garab bi. waaw yow yaa woote woon sànq. waaw da ngay yëkkati kàddu gi tuuti mu mën a dégg bu baax. ma ne dama géntoon la ginnaaw ci ngelaw li la. ngay naaw ci ngelaw li. waaw bi ma demee ci garabu kàdd nag dama teg ci kaw garab bi. nga yeew ci sa bopp. waaw dama cee tak. da ngaa tag ci garabu kàdd gi. waaw. d'accord gént di naaw nag fan wu gudd lay tegtale waaye lu sa fan gudd da ngay doon ko am kilifa koo xamante ni kilifa googa moo lay gën a gudd fan boo moytu mooy garabu kàddu googu nga tag
baax na lool waaye nag di nga doon ko gudd fan insha allah rabbi. waaw kay. waaw boo coupé ma leeralal la ko. waaw maanaam gént dina fan wu gudd lay tegtale ak avancement waaye dem ba ci garabu kàdd nga tag fa ñàkkut am nga maam joo xam ne dundoon na at yu bëree bëri di nga ko jege ci at waaye nag doo ko weesu mooy loolu ñu la wax nga dem ba ci garabu kàdd gi nga tag ci loola lay tegtale insha allah rabbi. garabu kàdd googu kilifa gu gudd fan goo xam ne mën naa bokk ci seen famille lay tegtale. allo. waaw bismillah bismillah da ngay wàññi télé bi soxna si nga déglu ñu ci téléphone bi. xaaral ma wàññi téléphone. waaw waaw. allo. waaw bismillah. sëñ bi naa def. ñi ngi sant yàlla bu baax. jaam la. waaw waaw bismillah. man dama amoon benn gént bu ma doon laajte. bismillah yow rek la ñuy teewlu. waaw damay gént du yenu lu dis lu bari bari. d'accord soxla yu bari la de. waaw mu mel ne coupé na waaye den day gént di yenu lu diis lu baree bari soxla yu bari la dangaa yenu say soxlaak soxla yi ñeneen looloo waral nga yenu lu diis lu baree bari àdduna nag boo ci nekk da ngay def li nga tolloon rek bu ko defee yàlla mën laa waaye falal waaye boo bëggee yenu loo attanul loolu la ñuy tuddee yenu loo attanul maanaam soxla yu bari ci sa bopp nga bëgg yëpp sotteendoo loolu moom lu xaw a jafe lay doon 88 628 19 07 mooy bu mu jokkoo ngeen mën a jaar ba agsi ci biir émission bi ñu ngi ziar sunu yaay Adja Maguette Mbaye ak sunu rakk jooju ca Canada Babacar Ba ñu ngi koy ziar bu baax a baax Alhaji Serigne Ndiaye mbiri kër gu mag moom itam maa ngi koy ziar te di ko béggee di ko ñaanal baax soxna Ndeye Fall moom Serigne Mbacke Fall moom maam Cheikh Ibra Fall di sunu bàjjan bu baax boobu ñu ngi koy ziar soxna Fat Fall moom Serigne Abdou Chakour Fall moom it sunu bàjjan la ñu ngi koy ziar di ziar soxna Ndiaye Fall moom Serigne Mor Talla Fall sunu bàjjan moom itam ñu ngi koy ziar te di ko ñaanal di leen ñaanal sunu borom defal leen jàmm ak sutura mucc gànd ak xéewal yàlla guddal seeni fan wéral seeni cër ñu gunge njaboot gi ba ca kanam ak kanam ci barke maam Cheikh Ibra Fall seen maam ñu ngi ziar bu baax a baax Serigne Khadim Sill ak Serigne Mbacke Sill di nekk foofu ci kafe ga ca Texaco ñu ngi leen di ziar te di leen béggee bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiq ziar sunu jëwriñ Bada Bey moom Serigne Bada Mbacke Fall soxna Bada Soda Diop ñu ngi koy ziar Bada nuyul ma sunu yaay ju baax jooju lu bare bari xam naa jombut dina gën a gëstu tur yi di ko ziare waale di ko ñaanal sunu borom defal ko tawfiq gu yaatu ndax moom dégg naa émission bi da ko fonk lool te du ko tardé asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi naa def. ñi ngi sant yàlla bu baax. jàmm. alhamdulilah. man daa amoon benn gént bu ma doon laaj. waaw bismillah. damay gént daal yor ay doom yi bari keroog damaa gént yor ay seex am keneen ku ñëw dénkaan mais leen seex. waaw baax na de. baax na waaw léegi nag ci gént gi damaa gént nag di jaay këriñ nag te këriñ googu laa xamul la signifié ci gént gi. waaw këriñ de jaay ko sax moo gën jënd ko jënd gi de moo bon lool ndax këriñ moom. waaw dama ko doon jaay nag moom jënd ma ko. waaw mais ay jafe-jafe la yoo xam ne nii nag laaj na muñ waaye boo ko muñee bu jeexee rek di nga gis. ma ne. da wala nga coupé ma leeralal la ko ndax dafa mel télé bi dafay coow sa ginnaaw. mooy comme li ma ko wax xale yi guddi baax na teraanga la lool nee nañ yi moo ko jur yi dañ ko dénk waaye lu ñu bari ni la sa teraanga di bare insha allahu rabbi gént di jaay këriñ nag moo gën gént di jënd këriñ dara benn baaxu ci waaye di ko jaay naqar wu lay won ginnaaw la waaye di ko jënd nag naqar wuy ñëw la. waaye bismillah. bismillah. kooku dégguma waaw xam naa bu keneen mën a ñëw ñu jël ko moom dafa mel ne déggante bi jotu la neex 88 628 19 07 soxna Kumba Bàccali fii ci Jaxaay soxna Kumba Bàccali Jaxaay ak soxna Bintu Bàccali nekk fële ca diwaanu France soxna Bintu Bàccali ziareel ñu xale yëpp ñi ngi leen di ziar di leen bégee soxna Kumba yow it ñi ngi lay ñaanal sunu borom defal la tawfiix gu yaatoo yaatu te barkeel liggéey bi
ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. ñu ngi ziar bu baax a baax nag soxna Sooda Diop bëgg Serigne Touba maa ngi koy ziar bu baax waaw noonu ñi day yal nañu ci fekk nañu ci yal nañ ko yàgg ànd ci barke maam Cheikh Ibra Fall yaay Mariam Soda Sène maa ngi koy ziar bu baax a baax Serigne Khadim Sow law bépp Serigne Touba maa ngi koy ziar di ziar baax sama seex Serigne Gueye fële ca diwaanu Belgique Mouhamadou Lamine Thiax nekk fële ca diwaanu Autriche moom it maa ngi koy ziar Fadi Jigel fee ca diwaanu Italie Moussa Gaye Italie di ziar Al Ousseynou Diarra fële ca diwaanu France Aline Blondé Diop foofu ci diwaanu France moom itam ñu ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax di ziar bu baax a baax nag Momar Seck foofu ci diwaanu France moom it ñu ngi koy ziar di ko béggee waa ahlu xasida Momar Seck yal na yàlla defal ko tawfiix ak sutura ak mucc ak xéewal yaatu yaatu bi hurmati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam neen la ñuy ziare itam soxna Seynabu Ba fële ca diwaanu New York moom it ñu ngi koy ziar bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix ak sutura ak mucc ak xéewal 88 628 19 07 di ziar sunu benn sëriñ di sunu baay di sunu lépp sëriñ Sidi Muxtaar Mbàkke ñuy wax sëriñ Sidi Mbàkke gaawaan xalifa maam Cheikh Anta di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te wéral ko ci barkeb maam Cheikh Ibra Fall Babul Muridiina noonu la ñuy ziare itam si bismillah allo salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. sëñ bi crédit bi daa xawta bari waaye damay faral di génn nekk ci yoon boo xam ne daal allo waaw yow rek laay teewlu damay faral di génn nekk ci yoon boo xam ne ñu ma fi dara daal waaye li may nekk ci yoon bi yëpp da leen dem waaye ay xul wallaaw rek laay tere nag ba keroog may àgg ma doon laajte loolu ba xam lan la ay lan rek ngay dajeel xul wallaaw rek laay tere mais yoon bi may nekk rek du ma fi ñime waaw baax na loolu de sa doxinu àdduna lañ lay won rek waaw uppee na waaye doxinu àdduna lañ koy won rek jaar ci yoon te ñi may woo ci mooy àdduna bi ngay dund te xamoo looy dajeel suba xamoo lu lay arrivé xamoo waaye nag gis nga boo saxalee di jàng xul wallahu insha allahu rabbi looy tiit yàlla mën na laa musal ba doo ci gis dara insha allahu rabbi da nga koy wutal lim boo xam ne ni guddi gu nekk da nga ko koy saxal rek xul wallahu fanweer ak ñett yi baax na fukk ak benn bu la ko jot gi mayut baax na fukk ak juróom-ñett baax na ñaar fukk ak juróom-ñett baax na waaleykum salaam wa rahmatullah waaw kooku sëñ Ndiaye xasaay. waaw góor waaw moom la de. ñu ngi siyaar baax a baax. delloo naa la ko lu bari waay. mbaa yaa ngi ci jàmm. waaw ñu ngi sant Serigne Touba. yal na yàlla def jàmm. amiin bi jaahi rasulillah amiin. waaw sëñ bi dama doon laajte. waaw déglu ñu ci téléphone bi ndax télé bi day rawante. waaw sëñ. waaw. alhamdulilah. waaw dama doon laajte sëñ. asalaamaaleykum allo. waaw yow rek la ñuy teewlu ku baax. waaw dama temps yii dama fi géntoon. dama géntoon na nekk ci kaw. dama nekk ci kaw a kaw waaye bi ma nekkee ci kaw noonu ma gis ñu bari tiim ma ci suuf. waaw. waaw léegi ma nekk ci kaw. waaw. gis ñu bari tiim ma ci suuf. waaw baax na de gis ñu bari tiim ma ci suuf. baax na de avancement la de ak fan wu gudd. ak waaw léegi nag man bi ma ñëwee nag maa ngi jógoon benn dëkk ma dem suñu dëkk fekk sama mag bu jigéen. moom it mu génn lool di ma ko wax ne ma damaa nekk ci kaw lu yàgg nit ñi tiim ma naan dina daanoo du daanu yooyu yëpp. waaw mais daanoo ci gént gi daal. waaw beneen bi ci. waaw xam naa moom dafa mel ne téléem bi dafa foor lool sax moo tax daanaka pour mu dégguñu normal dafa xaw a jafe waaye sa gént googu nekk ci kaw daal moom baax na lool ndax fan wu gudd ak avancement teraanga ju yaatu lay tegtale maanaam dañ la ñi nga tiim nag ñu nekk ci suuf dafay tegtale famille bi nga bokk di nga bokk ci ñi ci gën a gudd fan boo ci ëppul teraangaat di nga bokk ci ñi ci suñ borom may teraanga bu baax alhamdulilah teraanga nag du alal rek waaye dund gu teey mi ngi tàmbalee ci teraanga njaboot gu barkeel teraanga la mi ngi noonu incha allah 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo ngeen mën a jaar ba ak si biir émission bi maa ngi ziar bu baax a baax Serigne Sidi Bey moom Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Ahad Mbacké Serigne Sidi Bey ñu ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax Serigne Modou Asta Mbacké maa ngi koy ziar
ziar di ziar Serigne Mor Asta Touré foofu ci Touba Jantul Mahwa Baye Bassirou Diop fii ci jàmm gën ñu ngi koy ziar moom itam di leen bëgge di leen ñaanal Serigne Bada Fall Baye Fallu Serigne Abo fii ci diwaanu Tëngéej moom it maa ngi koy ziar asalaamaaleykum wa rahmatullah. asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullah. delloo naa la ziar bu baax. waaw man damaa gént am naa jëkkër nag maa ngi fi waaye damaa gént. amaat jëkkër. waaw loolu de rab. waaw doon sama jëkkër nag xam naa ko. waaw xam naa ko ci nii ci gént bi. waaw loolu rab ne diw la. rab moo koy def. waaw rab moo koy def boo ci wutut ay ñaan nag mën naa dem bay xaw a indi ñagas-ñagas sa digganteeg sa borom kër. waaw déggu man xaaral ma coupé nga kii ma ci tamit. waaw bismillah. waaw ma ne loolu mu gént di sëy ba pare gént amaat jëkkër te fekk ne yaa ngi sëy loolu rab moo koy def rab boobu nag maanaam dafa ñëw pour indi ñagas-ñagas sa diggante ak sa borom kër boo ci wutul ay ñaan mën naa dem ba nga xam ne ni daanaka pour ngeen juboo day xaw a jafe incha allahu rabbi ñi ngi ziar baax Serigne Cheikh Fall moom Serigne Amdi Yacine Fall soxna Khady Fall moom Serigne Amdi Modou Mbenda Fall ñoom ñëpp ak Babacar Diagne mu ko boroo di borom këram nekk foofu ci diwaanu Amérique di ñaanal sunu borom ubbil ko fa bunti xéwal yaatoo yaatu ci darajay Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñi ngi ziar bu baax a baax nag soxna Adama Diouf foofu ci Kër Massar soppeeb Serigne Sambay waaye soppeeb Serigne Alhasan Salaam ñu bokk ko ziar baax Ousmane Ndaw Baye Fall sunu mbokk Baye Fall boobu ak sunu yaay Fall ba de ñu ngi leen di ziar di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfiix gu yaatoo yaatu bi hurmati nabil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam 88 628 19 07 mooy buumu jokkoo gi ngeen mën a jaar baag ci biir émission bi seen émission sama gént gi ngeen ci ànd ak seen mbokk seen doom seen xarit seen taalibe sunu Cheikh Ndiaye xasida mu di leen ko faram fàcceel ñi ngi béggee ñëpp di ñaanal ñëpp sunu borom defal nu sutura su ànd ak mucc xéewal soxna maam Jaara Mbàkke moom Serigne Cheikh Astou Fall maa ngi koy ziar nekk foofu ci Touba Mbawaan ak borom këram Cheikh Ousmane Dem ñu ngi koy ziar di ziar baax soxna maam Xari Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Muntaqa foofu ci Touba Kayar ñu ngi koy ziar bu baax te di leen ñaanal sunu borom defal leen tawfeex di ziar bu baax a baax nag sëñ Basiru Njaay foofu ci diwaanu Tiwaawan ci pencum sëñ Basiru di ziar bu baax a baax nag soxna Astu soxna xam naa xel mi dina ci dellu si bu soobee sunu borom ñi ngi ziar ñëpp soxna Gay foofu ci diwaanu Tiwaawan moom itam maa ngi koy ziar soxna maam Fatim Mbàkke Baay Faalu Sëriñ Moustapha Basiru moom it ñi ngi koy ziar te di ko béggee bu baax a baax di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex gu ànd ak sutura ak mucc xéewal gu yaatoo yaatu Xaadim Jara fële ca diwaanu Ndar ak sunu yaay soxna Absa Sow foofu ci diwaanu Ndar ñi ngi leen di ziar di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex waaw mu mel ne xam naa ne dafa mel ne waxtu nodd wi dafa jot dañuy jàllale nodd gi te dal di dellu siwaat àggale émission bi ci kàttanu borom bi ak mbaaxam inna salaata kaanat ala al muminina kitaaban mawquuta bismillah moo jiitu sang yaa Serigne